xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD mbirum Tabaski Ngom Moustapha Diop daan nañ koy placé sous contrôle judiciaire waaye ba tey nag mu des di nekk kaso dañ leen expliqué la chambre de réquisition financière daan nay joxe mercredi 6 mai ab décision favorable à Moustapha Diop ci mbirum Tabaski Ngom ci requête bi nga xam ne nag daal ay avocat am daan nañ koy def maître Babacar Cissé daal ciy bokk ñu daal di ordonné nag la mainlevée du mandat de dépôt et le placement du maire de Louga sous contrôle judiciaire selon des sources de Seneweb. Au terme de la décision Moustapha Diop moom mii nag daal est astreint à 3 obligations: ne pas quitter le territoire national maanaam kon bañ a génn réew mi bokk na ci benn obligation yi ci lu amul benn autorisation juge d'instruction, remettre à son passeport au greffier de cabinet d'instruction, jël passeport am jox ko ki nga xam ne moo di greffier bu juge bu cabinet d'instruction et se représente au cabinet le premier lundi ouvrable à chaque mois maanaam alterné bu njëkk kon bu nekk ci weer bi mu dem ko ci li nga xam ni mu daal di koy dem kon ci cabinet greffier boobee ngir daal di signé. La juridiction di fàttali nag daal bépp violation de ses obligations dafay exposé mise en cause boobee nag daal ci ab placement en détention provisoire maanaam benn boo xam ne rek daan na ko ci violé loolu yi da koy delluwaat nungu siin waaye malgré cette décision boobee nag la maire de Louga moom mi jotagul amagul ba tey liberté. Pour autant, il demeure incarcéré en raison de notre procédure judiciaire distincte relative au fonds Covid et dans laquelle il est toujours sous le coup de mandat de dépôt maanaam kon moom ci beneen mbir bi ñu koy toppee nag moo ko bàyyi kaso ba tey moom Moustapha Diop mbir moomee laale ak mbirum fonds yu Covid 19 yi. di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi tey ma vidéo bi jërë ngeen jëf.